mu ngi noonu incha allah yàlla nag allahu samiul alim dëkk bi nag dëkk boo mën a dem nit ak jinne ñooy ànd nit ak jinne ñoo dëkk nit ak jinne ñoo ajandoo Màkka ñoo umrandoo ñoo bokk dëkk benn dëkk foo gis muy dem jinne topp na ko Iblis ba mu waxee yàlla ne ko sa jaama ngi boo xam danaa taxaw ci kanam ci gannaaw ci ndajoor ak ci càmmoñ nekk kenn nekk fépp mënta nekk la mu defoon ba nekk seytaane dafa am yeneen jinne yu ko def am yeneen nit yu ko def la mu bañoon ndigalu yàlla ba yàlla génn ko ci yërmande def ko seytaane moom Iblis moom mooy kilifa gu mag yi waaye nag dafa am yeneen jinne yu def comme moom la mu def moo tax koo gis muy dem rek am na jinne yu la topp di la jéem a dugal ci ay jafe-jafe la mu waxoon ne damay taxaw ci kanam ci gannaaw ci ndajoor ak ci càmmoñ nekk kenn rek àdduna kap ko kenn rek la muy yàlla ku dul yàlla ay nga ay yu bëri nga doon mu ngi noonu incha allah voilà dëkk boo gis nag maanaam tey jii nit ak jinne ñoo koy bokk ndax dëkk boo dem am na ñoo xam ne dañuy jëfandikoo gàllaaj ca gàllaaj jinne moo koy doxal saafara yii ngeen di raay ñii raay ngeen jinne koy doxal affaire xam yii nga xam ne boo demee ci yenn dëkk yi da nga ko fay fekk jinne moo koy doxal ndombo boo gis nga xam ne nit ko da koy tëj rombal fii doo ko gis parce que jinne ci nekk da ngay xool fu mu nekk nii tey bagage bii lu ñu mel ni tey jii ay millions ngi ñuy tëdd xoolal ma lii rek gàllankoor bi ko lii yëpp lii kenn mënu nekk ci biir nekk di ko defar li ci jàmm yàlla lañ ko jël man su ma yendoo ci luuma ba ngoon jot bu tàkkusaan jotee ba wëree luuma bi da ngay jékki-jékki gis benn waay bu dem benn ruq tekki fa loo xam ni nit lay woo ne la oustaz kaay waxul parce que da nga rus a indi ci man ndax xam nga woon ni gàllankoor yi jinne moo ci nekk dafa am ñoo xam dañoo jàpp ni lii xam-xam la boo xam ni ay ñaan la déedéet lii pexe seytaane la rek Iblis moo ñu dévier fii loolu mooy li am mu am nag ñu ciy dund waaw am ñu ciy dund mooy jabarkat yi ba ci asraar bi ñuy dund nii maanaam xaatim yeeg yooyu loolu ay côté jinne la rek ay côté jinne la rek waaye doomu aadama soo gëmee yàlla ànd ak wóolu ko yàlla loolu ajiwul sax maanaam nga mokkal alquran ajiwul sax nga sori waaye tamit am na leneen su fekkee ni yow dangaa bëgg a faju ci julli dangaa bëgg a faju ci julli parce que heure julli heure audience la pour nga faj li sa ngëm ak sa kóolute ak nangu na